أعوذ بالله من الشيطان وطيب المملك الأوطان bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa kon ñi ngoon ci leeru Fathul Wahhaabil Karim fi bismillahi rahmaani rahim wa tuujabu fi zakati shartan fi sixatiha in zakara wa xadara wa tundabu fi rukubi dabbatin maa ziyadati xawlihi taala subhaana alladi saqara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun wa fi rukubi safinatin wa ruwiya an ibni abbas radiyallahu taala anhuma annahu qaala man xaala inda rukubi safina bismillahi rahmani rahim wa qaala arkabu fiha bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi la gafurun rahim wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jamii'an qabdatuhu yawma alqiyaamati wassamaawaatu mutwiyaatun biyamiinihi subhaanahu wa ta'aala ammaa yushrikuun amina min algharaq sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na wax ko day war ci rendi sart la itam ci ak wéram boo ko fàttewul te man ko des na ko sopp ci war dàbba ànd ak wax lii subhaanalladi saqara lana hada ila axirihi ak ci war gaal ibnu abbas radiallahu taala anhuma nee na ku yéeg ci gaal wax lii bismillahi rahmaani rahim wa xaala ila axirihi dana am kóolute ci ak lab wallahu alam wa tundabu fi duxuli manzilin wa diddihi maa ziyadati hada fi duxul allahumma inni asaluka xayra almaxraji wa xayra almawliji wa surat alixlaas walfatiha wa ayat alkursi wa yazidu fi lxuruji tawakkaltu ala allahi wala hawla wala quwata illa billahi alaliyi alazim bismillahi ala nafsi wa ala diini wa ala awlaadi allahuma raddini bima xadayta lii wa barik lii fi ma razaqtani xata la uhibba taajila ma aqarta wala taaxira ma ajjalta allahuma inni audu bika an adilla aw udalla aw adilla aw udalla aw azlima aw uzlam aw abga aw yubga alayya azza jaaruka wa jalla sanauka wa ayatal kursiyi marratan sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na dees na ko sopp ci dugg kër ak génn ko boo dee dugg da nga ciy dolli lii allahumma ila axiri mooy ñaan giñ waxoon sànq ak suratul ixlaas ak faati ak ayatul kursi yi boo dee génn nga dolli ci ayatul kursi yi ak ñaan gi mooy tawakkaltu ala llaahi ba mu jeex wa tundabu fi duxuli masjidin maa ziyadati hada wa huwa allahumma aftax lii abwaaba rahmatika wa fi xurujihi minhu aqiba tawakkuli wal xawxalati wal istixfaar allahumma aftax li abwaaba fadlika wa tundabu fi lubsi li ka thawbin wa nadcihi wa xalqi baabin fatxihi wa itfaai misbaaxin wa iqaadihi wa wat'i mubaaxin wa sucuudi qatibin mimbaran wa taxmiidi mayitin bacda taxaquqi mawtihi wa laxdihi wa ibtidaai tilaawatin illa suurata tawba wa ibtidaai tawaafin wal awlaa itmaamuha fi lkulli al akli wa shurbi wa zakaat kama fi lmuxtasari wa shuruuxihi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na des na ko sopp ci dugg jàkka ànd ak dolli ci lii allahumma ila axirihi boo dee génn wax lii bismillahi la hawla wala quwata illa billah alayhi tawakkaltu astaghfirullah alazim allahumma aftax li abwaab fadlik naka noonu des na ko sopp ci sol ay yére wala summi leen ak tëj bunt wala tijji ko ak fay ab làmp wala taal ko wala booloog soxna wala yëg mimbar ngir xutba wala gëmmal néew bu faatu wala dugal ko ci bàmmeelam ak tàmbali jàng alxuraan ci lu dul sootu tawba ak tàmbali wër kaaba li gën a yàlla ci lekk ak naan ak rendi moo di wax lépp bismillahi rahmaani rahim ni mu ñëwee ci almuxtasar
ak sharxom wala alam. yow mi dégg ñaan yi nga xam ne dañ koy faral di tàmbali wax ca ila axiri yi, loolu dañ koy faral di wax ci dañ koy jiital ci arab bi, moo tax ñaan goo ci dégg buñ ko indee ci olof bi rek wax ila axiri yi mooy ñaan googu boo ko waxee ba mu jeex, boo dellee ci gannaaw ci arab bi da nga dégg nan ko waxee insha allah. الفصل الثاني في ذكر شيء من فضائلها. اعلم وفقك الله تعالى أن أول ما جاء به سيدنا جبريل عليه السلام إلى سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم. وروي أن سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه سأل النبي صلى الله تعالى عليه وسلم عن بسم الله الرحمن الرحيم فقال هو اسم من أسماء الله تعالى وما بينه وبين اسم الله الأكبر إلا كما بين سواد العين وبياضها من الخرب. وعن الشعبي رضي الله تعالى عنه قال اسم الله الأعظم يا الله. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na dogum ñaareel bi ci tudd ay ngëneelam la jëm. yàlla na la sunu borom defal tawfeex. na nga xam ne li Seydina Jibril alayhi salaam njëkk indi ci Yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka moo di bismillahi rahmaani rahim. nee nañu Seydina Usmaan ibn Affaan radiyallaahu taala anhu mas naa laaj Yonent bi bismillahi rahmaani rahim, mu ne ko aw tur la ci turu yàlla, li dox diggam ak tur wa gën a mag mi ngi mel ne li dox diggante lii ñuul ci bët ak lii weex ci moom ci ak jege. Ash-Sha'bi radiyallaahu taala anhu nee na turu yàlla tabaaraka wa taala wa gën a mag moo di Allah, wallahu alam. wa an Jaabir radiyallaahu taala anhu qaala ismullahi al-a'zam huwa Allah, alaa tara annahu fi jamiici al-qur'aani yabda'u bihi qabla kulli ismin. wa anhu sallallahu taala alayhi wa sallam lamma nazalat bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim fariha ahlu samaawaati min al-malaa'ikati wahtazza al-arshu linuzuuliha wa nazala ma'aha alfu malakin wazdadat al-malaa'ikatu iimaanan wa xarrat al-jinnu ala wujuuhihim wa taharrakat al-aflaaku wa zallat li'azamatiha al-amlaak. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na Jaabir radiyallaahu taala anhu nee na turu yàlla wu mag wa moo di Allah. gisoo ci mbooleem alquran moom lay njëkk a tudd door a tudd waneen tur. Yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na bismillahi rahmaani rahim bi mu wàccee malaaka yi ci asamaan yépp dañoo bég, aras yëngatu, lu ma junni malaaka ànd ak moom, malaaka yépp dolli ku ngëm, jinne yi rot ci seeni kanam, falag yi di yëngatu, malaaka yi alayhimu salaam toroxlu ngir ak màggam wallahu alam. wa an sayyidati Aïcha radiyallahu taala anha annaha qaalat lamma nazalat bismillahi rahmaani rahim sabbahatil jibaalu hatta sami'a ahlu makkata wa man ma'aha fa qaalu sahara muhammadun al-jibaala fa ba'asa allahu dukhaanan hatta adalla ala ahli makka fa qaala rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam man qara'a bismillahi rahmaani rahim muuxinan sabbahat maahu aljibaalu illa annahu la yasmacu minha. wa an sayyidi Ali radiyallahu taala anhu annahu qaal ida waqacta fi wartatin fa qul bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim fa inna allaha yasrifu biha ma yashaa'u min anwaaci al-balaaya. wa an ibni Abbaas radiyallahu taala anhuma annahu qaal qaala rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam man qaala bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim sarafa allahu taala anhu 70 baaban min anwaaci al-balaaya wal hammi wal ghammi. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha nee na bismillahi rahmaani rahim bi mu wàccee doji dañu doon sàbbal ba waa Màkka dégg ko ak ñi dend ak ñoom ñu wax ne Muhammad daa njabar doji. sunu borom yabal saxar ba mu tiim waa Màkka gépp. Yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sallam wa baraka ne ku wax bismillahi rahmaani rahim ànd ak kóolute ak dëggal mbooleem doji dañuy sàbbal ànd ak moom waaye du leen dégg. Seydina Ali radiyallahu taala anhu nee na
boo tàbbee ci mbir mu jafe waxal bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim ndax sunu borom dana ci wëlbati lu ko soob ci xeeti balaa yi. ibnu abbas radiallahu taala anhuma nee na yonente bi salallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na ku wax bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim sunu borom dana ko wëlbati lu mat juróom-ñaar fukki buntu ci xeeti balaa yi ak njàqare yi. wallahu alam. wa fi lxabar an nabi sallallahu taala alayhi wa sallam annahu qaala laylata usriya bi ila as-samaa'i urida alayya jamii'u al-jinaan fara'aytu fiihaa arba'ata anhurin nahrun min maa' wa nahrun min laban wa nahrun min xamr wa nahrun min asal كما قال الله تعالى في سورة القتال قلت لجبريل من أين تجيء هذه الأنهار وإلى أين تذهب قال جبريل عليه السلام تذهب إلى حوض الكوثر لكن لا أدري من أين تجيء فاسأل الله تعالى يعلمك أو يريك فدعوت ربي فجاء ملك فسلم علي وقال يا محمد اغمض عينيك فغمضت عيني ثم قال افتح عينيك ففتحت فإذا أنا عند شجرة. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na guddi ga ñu ma rañaane gaaral nañu mbooleem àjjana yi ci man ma gis ñeenti dex, dexu ndox, dexu soow, dexu sàngara, dexu lem noonu ko sunu borom tudde ci suratul xitaal ma wax jibril alayhi salaam ne ko dex yi fu ñuy jóge ak fu ñuy jëm mu ne ma dexu kawsar la ñuy jëm waaye xamuma fu ñuy jóge dangay ñaan sa borom dana la xamal wala mu wan la. bi ma ñaane am malaaka mu ñëw ne ma gëmmal sa ñaari bët ma gëmmu mu ne ma xippil ma xippi gis saa bopp ci ak garab wallahu alam. waraytu xubbatan min durratin baydaa wa laha baabun min yaxuutatin axdar wa quflun min zahabin axmar law anna jamiica ma fi dunya min al insi wal jinni wudicu an tilka alxubbati لكانوا مثل طائر جالس على جبل أو لوذة ألقيت في البحر فرأيت هذه الأنهار الأربعة تجري من تحت هذه القبة فلما أردت أن أرجع قال لي ذلك الملك لم لا تدخل في القبة قلت كيف أدخل وعلى بابها قفل وكيف أفتحه قال لي افتح قلت كيف أفتحه وليس لي مفتاح قال لي في يدك مفتاحه قلت أين مفتاحه قال مفتاحه بسم الله الرحمن الرحيم ma gis ab xubba bu jóge ci wurusu weex amub buntu bu jóge ci wurusu mel ne xobi garab gu tooy amub xomb bu jóge ci wurusu xonq bu fekkoon mboolem ñi ci àdduna nit ak jinne tegoon nañu leen ca kaw xubba boobee dañuy mel na njanaaw lu toog ci kaw doj wala dégéej wu ñu sànni ci ak géej. ma gis ñeenti dex yooyee di daw ci ron xubba bi ba ma yeggee dellu malaaka moomee na ma lu tax duggoo ma ne ko nu may duggee te mu am xomb ci bunt bi nu ma koy tijjee mu ne ma ubbil ma ne ko nu ma ko ibbee te yuruma tijjikaay mu ne ma mi ngi ci sa loxo ma ne ko anam mu ne ma moo di bismillahi rahmaani rahim wallahu aalam. أعوذ بالله من الشيطان وطيب المملك الأوطان بسم الإله وهو الرحمن